بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu darsu tey mooy xadis bu am solo boo xamee ni Abu Dharrin radiyallahu anhu moo ko solo. mu di xadis boo xamee ni day wane ni nit ki mën naa am saa bu nekk yoolu sarax, ndax yi yàlla subhaanahu wa taala di bindal nit ki mu am ci yoolu sarax, am ci payu sarax, am ci tuyaaba sarax, mbir la yu bare, waaye mbir yoo xamee ni mi ngi ci loxo ku ne, bi maanaa ku ne mën na koo def. dafa am ay nit yu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ci saxaaba yi lañu bokk, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka boroom alal yi yóbbu nañu tuyaaba ji yépp. anna unaasan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit yu bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaalu linnabii sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa rasulallah, ay yow yonent yàlla bi, dahaba ahlu duthuuri bil ujuur, boroom alal yi yóbbu nañu tuyaaba ji yépp. lan moo tax ñu ni ko boroom alal yi yóbbu nañu tuyaaba ji? ndax ñoom nee nañu boroom alal yi dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee, ñu bindal leen tuyaaba ku julli comme ni ñu koy bindale, waaye dañuy woor comme ñun ni ñuy woore, ñu bindal leen tuyaaba ku woor comme ni ñu koy bindale. waaye nag ñoom am na leneen loo xamee ni jëf ju baax la joo xamee ni ñoom mën nañu koo def te ñun mënuñu koo def, mooy la des ci seen alal gannaaw seen aajo dañu koy jël di ko saraxe, di ko dépenser ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala, di ko waajale jihaad yi fi sabilillah, di ko dimbalee masaakiini, di ci tabax ay école, di ci tabax ay fajukaay, di ci tabax ay daara, di tabax ay jàkka, te ñun mënuñu loolu. yusalluuna kama nusalli, dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee, wa yasuumuuna kama nasuum, dañuy woor comme ñun ni ñuy woore, waaye nag wa yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim, la des ci seen alal gannaaw seen aajo dañu koy saraxe. qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen tontu bu yéeme ni leen: alaysa qad ja'ala allahu lakum ma tusaddiquun? ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxu leen loo xamee ni mën ngeen ci saraxe? ñu ni pat di ko déglu, parce que ñoom amuñu alal, léegi nag di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen di digal ci loo xamee ni buñ ko defee danañ ci am yoolu sarax.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen inna bi kulli tasbihatin sadaqa maanaam benn subhanallah boo def ñu bindal la ci yoolu ku jël alalam saraxe ko ci yoonu yàlla ci anam boo xamee ni borom bi subhanahu wa taala gërëm na ko waaye wa kulli takbiratin sadaqa benn allahu akbar boo wax itam dañ la ci bindal yoolu koo xamee ni jël na alal joxe ko ci anam boo xamee ni bu yàlla subhanahu wa taala gërëm la waaye wa kulli tahmidatin sadaqa bépp alhamdulillah sant yàlla goo def ñu bindal la ci yoolu sarax wa kulli tahlilatin bépp laa ilaha illa allah boo wax dañ la cay bindal yoolu sarax sadaqa wa amri bi maaruf boo diglee lu baax dañ la cay bindal yoolu maanaam koo xamee ni jël na alal saraxe ko waaye itam wa nahyin an munkar maanaam lu bon loo gis loo xamee ne xam nga ni lii yàlla subhanahu wa taala bëgg ko nga tere ko maanaam dañ la cay bindal yoolu sarax allahu akbar nga xamee ne ay mbir la yoo xamee ni lu nit ki ñàkk-ñàkk lu nit ki lot yàlla subhanahu wa taala jox na ko lammiñ woo xamee ni mën na ca tudd subhanallah mën na ca tudd alhamdulillah mën na ca tudd allahu akbar mën na ca tudd laa ilaha illa allah mën naa gis lu baax loo xamee ni dina jëriñ doomu aadama yi mu digle ko waaye mën naa gis lu bon loo xamee ni tam loraange moo ca nekk mu tere ko ndax jeex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni déedéet wa fi bud'i ahadikum sadaqa maanaam kenn ci yéen sax bu jotee ak soxnaam wala mu jote ak boroom këram yàlla subhanahu wa taala daf ko cay bindal yoolu sarax bi yonent bi waxee loolu fa qaalu ya rasulallah ñu ne ko ay yow yonent yàlla bi ndax kenn ci ñun dana def loo xamee ni daf cay am bànneexu boppam ba pare da ca am yoolu sarax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen ndax bu ko defoon fu xaraam ndax dana ca am bàkkaar ñu ni ko waaw dana ca am bàkkaar mu ni naka noonu itam bu ko defee ci fu dagan da cay am tuyaaba moo tax lu baax lu mu mën a doon lu dagan soo ko defee te jublu ca jaamu yàlla rek da nga cay am sarax waxoon nañu leen ni leen nit ki maanaam nattukaayu mbir yi li tax ñu ko cay bindal tuyaaba ak ñu ko cay ñàkk bindal tuyaaba ma nga aju ca yéene ga ne woon naa leen nit ki bare na jëf yoo xamee ni jëfu àdduna la nit ki def ko waaye ba mu koy def mu yéene ga dana ko soppi def ko mu doon yëfuk àllaaxira masalan nit ki tey dana njoñ ab ganaaram ba mu xonq coy macha allah toog lekk ko ba biiram fees mu naan jiwoom wala ndox mu seddam wala attaayaam loolu ku nekk xam na ni yëfu àdduna la waaye ba mu koy def yéeneem moo di am kàttan ba mën a taxaw jaamu borom bi subhanahu wa taala su ko defee jëf jooju day daal di soppiku ci saasi daal di doon ak topp yàlla subhanahu wa taala allahu akbar waaye nit ki itam dana jëf ju baax jëfuk àllaaxira jëf ju yàlla gërëm waaye ci saaba si yéeneem ca lay jëf jo di soppi koo nekk jëf joo xamee ni maanaam jëfuk àdduna lay doon jëf joo xamee ni bàkkaar la cay am masalan nit ki tey mi ngi jël alal di ko joxe te la mu ca jublu mooy ñu ni diw de moo mën a joxe alal diw moo tabe wala muy julli bàyyi ba nit ñu toog mu soogay boot ñaari loxoom jaagar yi jëm jàkka ya pour nit ñi ni diw de moo bëgg jàkka diw moo bëgg julli su ko defee loolu maanaam dootu ca am tuyaaba waaye bàkkaar la cay am ndax ma ngay jël jëf ju baax joo xamee ni jaamu yàlla la di ko def ngir beneen jëmm judul yàlla subhanahu wa taala su ko defee yéene ga moo ko soppi dindi ko jële ko ci lu baax yóbbu ko ci lu bon moo tax
bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen wa fi bud'i ahadikum sadaqa maanaam ci kenn ci yéen sax bu sëyeeg soxnaam dañu ko cay bindal yooluk sarax qaalu ya rasulallah ñu ne ko ay yow yonent yàlla bi ayaatiya ahaduna shahwatahu ndax kenn ci ñun day def loo xamee da cay am bànneex mu neex ci moom ba noppi mu wëlbati ko di ca am tuyaaba qaal yonent bi ñu leen araaytum wax leen ma law wadaaha fi xaraam ndax bu ko defoon ci fo xaraam akaana alayhi wizru ndax dana ca am bàkkaar ñu ni ko waaw mu ni fa kadalika naka noonu la itam ida wadaaha fi lxalaal bu ko defee ci foo xamee ni dafa dagan ci moom kaana lahu ajr daf cee am li nga xamee ni moo di tuyaaba mbokk yi kon xadis bi gis ngeen ne xadis bu am solo la daa ngeen ca jànge awalan mooy saxaaba yi xéer gunu xéer ci jëkkante loo xamee ni maanaam mbaax daf ca ne loo xam ne yiw daf ca ne loo xam ne tuyaaba daf ca ne dañ cey jëkkante moo tax nga gis ñooñu ñëw tawat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li boroom alal yi am naka noonu itam daañu jàng ci xadis bi ni maanaam dana yell ci doomu aadama bi maanaam lépp loo xamee ni mi ngi koy wax mu jublu ca maanaam ndolli ko mbaax lépp lu muy laajte mu jublu ca am njëriñ lu ca yokkoo ci moom ndax ñoom biñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom alal yi yóbbu nañu tuyaaba ji jubluwuñu ci añaan waaye lañ ca jublu nag mooy ñoom it bëgg nañu am tuyaaba ju mel na jooju nga xamee ni moom la boroom alal yi am ci maanaam saraxe googu nga xamee ni ñoo ngi koy saraxe seen alal waaye itam nga dégge ci xadis bi ni bépp wax boo xamee ni nit ki daf koy jaamoo yàlla rek daf cee am yoolu sarax naka saraxe gu muy saraxe wala sant yàlla gu mu sant yàlla wala kàbbar gu muy kàbbar wala laa ilaha illallah gu muy def wala digle lu baax wala tere lu bon loolu lépp daf cee am li nga xamee ni moo di yoolu sadaxa waaye itam daa ca dégg ni nit ki dafa war a xër ci lépp loo xamee ni vikar la lépp loo xamee ni jaamu yàlla la subhanahu wa taala bu muy wax ci làmmiñam hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh